اللهم صل على سيدنا ورانا محمد الكافي وسلم عليه وعلى آله وصحبه واشفني بجاهه من كل داء يا شافي. ndeysaan bu ñu duggee weddu koor wax naa leen ko léegi xel yëpp day dem ci guddi Badar ga waaye xel yëpp day dem ci El Hadj Cheikh Thiouna Ngom Naar Fall ren ji nag day tombeeg le 7 mars 2026 fan nga naan defe rek fële ci place Abdoulaye Wade ñu jagleel ko ren nag maam Aline Thioune ngal doole andi si nag ak jëwriñ Amadou Ndiaye andi ceeg ndeysaan Cheikh Mouhamed Niang andi seeg Cheikh Ibrahima Gueye andi seeg Cheikh Ousmane Ly Rijal ànd ak Cheikh Nouroudine Kane borom baax andi seeg Cheikh Mbaye Sadiq Fall mu baax mi andi seeg Cheikh Chérif Ngom borom jaasi ji andi ceeg Cheikh Massamba Faye bu Ndakaaru ndeysaan guddi ga nag njàng ma daan ci ànd ak Serigne Cheikh Baba Ngom ak daayira Mawaay bu naafi ci jiitalu Serigne Maguette Fall Sindidi ndeysaan programme bi nii lay tëddee 14h ñu jàng alxuraan ca kër Soxna Khady Thioune moom Serigne Aline Thioune ngal doole fële ca Kamba ànd ceeg waxtaan wu rëy boo xam ni ci njiital Serigne Abdou Thioune Basirou Thioune la ndeysaan guddi gi nag ñu dugg ci xaside yi ak zikrulaa yi xëdd ga nag ci njiitalu Cheikh Modou Kara Ngom lay doon ak soxna Ndey Maguette Mbaye ak jëriñ maam Thiouna Ngom ak Serigne Madiodio seen di lamp Badar jëruñ Seydou Taw ak Cheikh Mouhamed Niang bu leen fàtte laxasaay yi nag yi nga xam ne ñoom loon war jox jàngkat yi bés baa ngoog la 7 di guddi Badar ànd seeg El Hadj Cheikh Thiouna Ngom ak cheikham yi yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm